Ahmed ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sa dërëm wala sa ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. góorgóorlu leen ci alquran def leen ko lekk def ko naan ma nga bawoo ca asamaan jibril mu wóor mi andi ko na leen jaral sonn bu wér na ngeen ci ngoy na ngeen ci xer na ngeen ko nam fu bañ di fer na ngeen ci tee ta jàpp ko الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد mbokk jullit di noo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh demaan mbégte di dellu siwaat ci jotaay yi nga xam ne dañuy dimbali ko borom bi subhaanahu wa taala ci leeral téeréem bu tedd bii di alquranul karim di ndigal loo xam ne moom borom bi subhaanahu wa taala moo nu ko sant muy settantal alquran settantal aayaam yu màgg yi mu jotaay boo xam ne moom leen dippee jalsatu tadabbur jotaay settantal alquran di ci ànd ak seen boobu Sëñ Xaadim Njaay Rachid incha allahu taala tey dañuy wëy ci jotaay yi nga xam ne moom moo jàlloon ba léegi ñoo ngi ci tomb yi nga xam ne moom lañ jëloon ci jotaay yu jàll kon balaa ñuy ñëw ci tomb yi nga xam ne moom lañu waxtaane tey dañuy bàyyi Sëñ Xaadim mu nuyoog mbokk yi incha allahu taala ñu door a dugg ci tomb bi ñu war a waxtaane bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain amma baad mbokk yi noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di amaat mbégte mu yees ci toogaat ci seen kanam di waxtaane waat loo xam ne moo ëpp solo ci lépp lu ñuy waxtaane muy alquranul karim di leen fàttali ne noo ngi woon ci keppaaru saar wi ñuy wax suratu Qaf di saar woo xam ne wu màgga màgga la ci njëlbeeni jataay leeraloon nañ màggaayam ak soloom duñu guddal lañuy delloo kàddu gi sëñ Cheikh Diop salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Xaadim kon ci jotaay yi jàll noo ngi doon waxtaanee ci tomb yi nga xam ni saar wi andi na ko yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala waxtaane na ci mu nekkoon jotaay bu am solo lool incha allah moom la ñuy wéyal ba léegi ñoo ngi ci suuratu Qaaf sëñ Xaadim saar wi nii dafa mel ni dafa am aw loy woo xam ni da caa ëpp. dafa mel ne aw loy woo xam ne moom lañ tabaxe saar wi muy araf woo xam ni moom lañ tabaxe saar wi xaraf woowu noonu ak loolu looñ ci mën a leeral incha allahu taala. jërëjëf sëñ Cheikh loolu ab seetlu la duma wax sax ne waaw aw loy dama naan ay loy bu dee loy wi nga xam ne moom ngay gis ci njëlbeen gi muy xaraf woo xam ne moom la ñuy wax Qaaf duñ fàtte mukk ci ne daa bokk ci araf yu dëgër yi dafa bokk ci araf yu dëgër yi moom moo gën a dëgër kaaf doonte kee daa jëm kaw kee wàcc bu ñu seetloo saar wi da ngay yëg ne wax ji yàlla ci boppam moo ko wax ndax doomu aadama ci boppam mënul di sàmmoonte ak aw loy ci anam gi di ci wax lu jube nii loolu mënul nekk
soo waxoon ne tey jii dama bëgg a jël wenn la yoo xam ne si dama cee bëgg a wax lu toll nii man ngay wax de waaye da nga takalluf da nga dem ba indi sax loo xam ne wax dëgg takalluf dong moo la ci yóbbu waaye loola mu amut foofa solo day mel ne la may fàttaliku bi may nekk gànnaar man ak sëñ Basiru Jéey shaa'ir la woon adib min al udaba mu daan ne fekk dañ doon def li ñuy wax baaroo muy bu kii waxee kee daaneel mu ne inna alladi yunazimu alqawaafi daane ma bismillah ma ne ko huwa al adibu qaalahu al qaraafi mu ne ma déet qaraafi waxu ko de waaw ma ne ko waaye gannaaw yow da nga ne alqawaafi man mënu maa daaneel lu may qaraafi rek laa fi am waaw ñett toogoon nañ ñu ne dañuy jël loyu saa kee wax mu daaneel ci saa mu jub lool ku ñaareel ki wax mu daaneel ci saa mu jub lool ku ñetteel ki nag moom bi ñu agsee wax dëgg yàlla wër na wër fu muy jëlee ak saa fu mu mujj wa zawjati taaliqatun salaasa maa ne ko ñàkk na ca soxnaam loolu day wane ni am na yenn loy yoo xam ne si léeg-léeg topp ko muy dem te doo ci jaxase loolu dëgg-dëgg nekkut lu yomb sunu borom yàlla bim ne qaaf dañoo seetlu qaaf mu bari ci saar wi lool ak sax yenn loy yi nga xam ne ñoo xaaf dañoo neexoo muy li ñuy wax qutbu jadd too da nga ko fiy gis am na ci la yoo xam ne day jeexe ci too noonu baa da ngay gis la yoo xam ne day jeexe ci baa jiim alxuruj ñëw na ci ñaari yoon kadalika alxuruj ak dalika yawmul xuruj noonu daal moom bari na ci lool qaid bil waid raqibun atid dalika ma kunta minhu tahid boo génne daal ñaari araf ngay génne muy saad ak za te bu dee saad ak za ba demee ca xuruf yi ñëwee xuruf listi'la da nga ko fay fekk muy xussa dagtin qiz fa ngay fekk hal min maxiis gis nga ak wa indana kitaabun xafiid boo jëlee qaaf da nga koy am ci wal qur'aanil majiid wal qur'aan fa qaala da nga ko ci am qad alimna nga am ko ci maa tanqusul ardu minhum maa tanqusu bal kaddabu bil haqq fawqahum afalam yanzuru ila samaa'i fawqahum wa alqayna wan naxla baasiqaat rizqan lil ibaad kaddabat qablahum qawmu nuux wa qawmu tubba noonu afaayina bala nga àgg foofu sax kullun kaddaba rusul fa xaqa waid afaayina bil xalqi gis nga al xalq bil xalq wala qad xalaqna mi ngoog wala qad xalaqna ana qad ak xalaqna wa naxnu aqrabu ilayhi min xablil warid id yatalaqa almutalaqiyaan
an al-yamini wa an al-shimali qa'id ma yalfizu min qawlin raqibun atid wa jaat sakratul mawti bil haqq wa jaat kullu nafsin ma'aha sa'iq laqad kunta gis nga laqad kunta qaaf googu wa qaala ak qarinuhu ak alqiya fa alqiyaahu alqiya fa alqiyaahu qaala ak qarinuhu qaala laa taxtasimu qaala wa qad ak qaddamtu ilaykum bil wa'iid al qawlu maa yubaddalu al qawlu yawma naqulu wala yawma yaqulu wa taqulu wa laqad xalaqna al insaan wa laqad xalaqna as-samaawaati wal ard fasbir ala ma yaquluun qabla tuluu'i shamsi wa qabla al ghurub fa naqabu jël naa ko fa naqabu fil bilaad ak qablahum ak min qarn yawma yasma'una sayhata bil haqq yawma tashaqqaqu al ardu anhum siraa'a liman kaana lahu qalbun bàyyi naa ko aw alqaa ba tey bàyyi naa ko yawma tashaqqaqu al ardu anhum siraa'a nahnu a'lamu bima yaquluun fa dhakkir bil qur'an nga xoolaat budul qaaf dafa dugg ci biir dafa daanaka dañ ko tabaxee saar bi waaye boo génnee qaaf yeneen xuruf yi nga xam ne si maanaam mooy xuruful qalqala yi gis nga ko ajib baid gis nga ko bahiij ba tey bi qalbin munib wa huwa shahid xuruj dégg nga taxiid leneen ci topp mooy te gën cee fis moom tam mooy maanaam wasful dara wal qur'ani al majidi dhalika rajawum baid shay'un ajib nga xam ne dafa am lu ñuy mawsuuf bi qalbin munib ha min kulli zawjin bahij ba ci sax wa habba fi ne dañoo xadaf zar wa habba zar'i alxasid raqibun atid nga xam ne boo xoolee ni ñu tabaxee jëmmi saar wi ci buntu boobu da ngay dem ba am foon daalika boo ne xashrun fu mu toll bu ñu ne woon daalika xashrun yasirun alayna dañuy ñàkk faasale bi ñu bëggoon a taxawee daalika xashrun yasirun alayna la woon daalika xashrun nga jël baatu fii ne am na baat yoo xam ne ci baamu ay yoon te doo ko seetlu alxuruj ñëw na ci ñaari yoon xuruj ñëw na ci ñaari yoon kadhalika alxuruj ak yawmul xuruj noonu baatu mazid ñëw na ci ñaari yoon hal min mazid ak wala dena mazid alwaid ñëw na ci ñeenti yoon baatu alwaid fa xaqa waid dhalika yawmul waid wa qad qaddamtu ilaykum bil waid ak fa dhakkir bil qur'ani man yaxaafu waid nga xam ne loolu soo ko doon seet ci saar yi nga xam ne si day wax ci lu jëm ci bis penc araf yi nga xam ne moom nga koy gis ci biir day nekk araf yoo xam ne day méngoog li ñuy wax boo doon xool asraaru alxuruf da ngay yéemu ci yàlla ci biir alquranul karim boo xoolee xëy na mën nañ caa dem ba yàgg ñu àgg ci ak jaamu sax insha allahu taala saar wa ñuy wax suratul qamar gis nga ko ni muy daanee la ay raa nga xam ne ci ay raa lay buñ demoon ba nga xam ne sax raa gi buñ jaaroon ci baat bi
ci nim doone moom baat bi sax boo metul raa gi am lu dox digganteem ak lu mel ne mu ne asir xam nga demee ci sooratu al muddathir dane dalika yawmun asir foofu dañ ko xëcc waaw dalika yawma idin yawmun asir bu dee fii gis ni ñu daggee yàggi asir la ñu wax asir fastabir dégg nga fartaqibhum wastabir ba noppi am yeneen yu fa nekkaat yoo xam ne si gannaaw ñu nekkuñu saar woowu duñ bëgg a génn saar wi loolu suñu seex da nga koy seetlu ci biir saar wi bu baax a baax loolu moo tax alxuraan di mën di yëngal koo xam ne sax moom du xam dëgg-dëgg lan li ko yëngal lan la waaw mën nga jékki-jékki rek daaneel ci ab baat boo xam ni ñu ci daaneele ci ba moo lay yóbbu fa ngay dem waaw léeg xoolal tey boo ne woon yawma yasma'una sayhata bil haqq gis nga bil haqq ji fi mu taxaw ak li muy melal ni ñu méngoo ñoom ñaar waaw daalika yawmu huñu daalika yawmul ixraaj te ña génn ñëpp dañ leen a génne dégg nga waaye lu ñu wax daalika yawmul xuruj daalika yawmul xuruj kon ci tënk bu gàtt daal da ngay seetlu bu baax a baax ci biir saar wi ne dafa am ay loy yuñ ko tabaxe yoo xam ne si dëgëraayu saar wi ak dëgëraayu wax ji dañuy feeñ bu baax a baax a baax. incha allah jërëjëf sëñ Xaadim borom subhanahu wa taala gën leen sàmm gën leen aar mel na ni itam feeñ na ci xereñu borom subhanahu wa taala ndax lii boo koy xool di ko settantal nga yëg ni lii waxi borom subhanahu wa taala ndax bu doon kanee na koy wax maanaam day dem ba ca biir du la saf dara daal. waaw day sàppe waaye day mel ni saar yi dooy gën a jàng loolu sax boo demee ba ci digg ba la lay gën a maanaam yeggloo fenn fi macha allah kon mbokk yi. lool bala ngaa sori foofu maanaam bu fekkoon ne lii tax ay wax sàpp yi ci doomu aadama loolu bu ko yàlla defee day gën a saf nit ñi. fi mu toll nii doomu aadama yi loo booy baamu di wax dara di ko baamuwaat ndekete day mujj dañuy moom la ñu tuddee sax bàyyi ndekete lañ lay mujj wooyee benn yoon mu jeex waaye nattaleel boo doon jàng ar-rahman daanaka loo wax rek ne fa bi ay te da nga koy ñoddi alaa rabbikumaa tukadhibaan waaye dafa fi ne boo ne fa bi ay alaa rabbikumaa tukadhibaan doo dem ba yàgg mën naa fa bi ay bari goo xam ne sëñ bi lii waaye day mel ne jamono bi nga naan fa bi ay alaa rabbikumaa tukadhibaan day mel ne sax loolu moo lay jiwaat nga bëgg a waxaatu gaca topp ba keroog ngay daaneel waaw boo doon ci masalan xoolal wa shamsi wa duha wal qamari idha tala wan nahari idha jalla wal layli idha yaghsha was samaa'i wa ma bana wal ardi wa ma taha wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha xool yu bëri yi dégg nga xay yu bëri gi mu bëri bu doon ci waxee keneen boo xool bu doon doomu aadama mooy wax lu mu wax naan bu ko mën bu yàggee rek ndeysaan da ngay mujj non waxal li ngay wax wala nga jóge fi waaw waaye suñu borom yàlla ni mu moo boo gisee li ñuy wax takkaraar buñ ko doon wax naan takkaraar kat mën naa am sax mu kii waaye bu ñëwee ci alxuraan rek fi mu toll nii da ngay fekk ci alxuraan juróom-ñetti miim yu taqaloo juróom-ñetti miim boo léegi dama koy bind ñu wane ko ci écran bi ma gis juróom-ñetti miim yu taqaloo yoo xam ne si soo ko day jàng sax doo yëg ne yàlla boo ko diglul nag Mahmoud Khalil Xusari su ko jàngee da nga yëg ne dafa mel ne genn miim la tudd fekk juróom-ñetti miim yu taqaloo la tudd waaw wa ala mimman ma'ak gis nga ko juróom-ñetti miim a taqaloo foofu noonu yenn dañ leen duggalante waaye doo ko yëg doo ko yëg loolu moo tax neexaayu alxuraan Baye Mudrasi rahimahullahu taala mas nañuy waxtaan mu ne ma waaw lem nga ami bëñ ak ñàkki bëñ ñoo ci tolloo
amul kenn ko xam naan maanaam boo gisee ne lem ji neexul mooy dama amuti bëñ lem boo amuti bëñ ak boo amee bëñ ñoo ci bokk waatee waaw ñépp la mën a def li mu leen def léegi ñeen ñi mu jooyloo leen te duñ xam lan moo tax mu jooyloo leen ñu jekki-jekki rek fii moo raglu comme ni nga xam ne boo doon tax ci lëndam da nga jekki-jekki rek am foo xam boo fa àgg day mel daa am sa yaram day daw te xamoo lan la man fii xam na ñàkkul ne am na lu fi nekk xam naa ne daal jën waaye mas na ma ko wax ma ko mooy woo ma ne ma waaw walaw annama fi l ardi min shajaratin aqlaamu wal bahru yamudduhu waaw lii lan moo nekk fii musuma koo jàng mukk yegg sa ci te awuma jafe-jafe faaw mu am yëg-yëg nga xam ne moom dafa mel ne xol bi mooy yëg li muy jàng donte xel mi xamu ko nga di ko gis ci ay gone yu ndaw yoo xam ne si danañ jàng dara di ca jooy te fekk xamuñu li ñuy jooy lu mu doon waaye jëmmi wax ji ci boppam dafa xole dañuy wax ju xole danaa di ko wax lu bari fekk na ab tari ak gone war a jàng wa ma qadarullah haq qadri waaye mënu koo jàng jooy ndekete loolu la doon jàng ndekete loolu la doon li ñu naan xaas waaw fekke naa itam beneen tari boo xam ne gone daa jooy ndekete mi ngi waroon nar a jàng inna sanulqi alayka qawlan thaqila nga xam ne xol la alquran li nga wax naan xol la amal affaire ndax ci xol lañ ko wàcc kenn wàccewu ko ci am xel nazala bihi ruuxul amin ala qalbi moo tax su fekkoon ne dañu fexe ba nit ñi ci waxtaan ñoom guddeeg bëccëg di indi saari yi nga xam ne si dañoo yéeme di leen ko gaaral day mujj dañ koy bëggee noo xam ne si day kawe niñ bëggee yeneen wax yi ana la ko jur lu may yàgg ko gaaral yàggu leen ko wan yàgg leen koo gi te jenn laaya laa la wax nii gétti na mbooleem lu doomu aadama su wax ci làmmiñ la gën a tuuti ci alxuraanul karim kenn mënu koo def ku dul yàlla bu la neexoon nga jël al asr mi nga xam ne lépp raa la jeexee al asr dañ ko tabax moom ci raa bokk na ci saar yi nga xam ne ñooy dee jeexee raa al asr daa jeexee raa al qadr dafa jeexee raa al kawthar dafa jeexee raa suratul mumtaxina dafa jeexee raa suratul qamar dafa jeexee raa suratul maayida fukk saar lañ yoo xam ne ñëpp ci ay raa lañ jeexee léeg-léeg nga topp dara di ko bàyyi xel ci biir saar wi dangay gis dalay feeñoo ko feeñuwaat waaye boo amul seetlu doo ko yëg waaw boo amul ab seetlu doo bàyyi xel ne lii suñu borom yàlla day dem ba yàgg na mu am fu mu ko dugalaat waaw ngir di la xamal ne saar wii day lii ma wax ci njëlbeen waxoon naa la ko keroog ci bi sama borom yàlla ne inna hadha al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminina alladina yacmaluna alsalihati anna lahum ajran kabira nga xool baatub kabira boobu dégg nga gis nga day dem di ma yaquluna uluwan kabira dégg nga aw xalqan mimma yakburu dégg nga illa tuyanan kabira mi ngoog boo demoon ci fa nga xam ne fa la indi baatub xasana ba itam noonu lay demee wa yubashiru almuminina alladina yacmaluna alsalihat anna lahum ajran xasana ba tey gis nga li nabluwahum ayyuhum ahsanu amala baat boo na nga fekk inna alladina amanu wa amilu salih inna la nudiu ajra man ahsana amala wa hasunat murtafaqa falahu jazaa'ul husna noona wa hum yaxsibuna annahum yuxsinuna suna nga xam ne baat boobu lay ànd ak moom te doo ci sax bàyyi xel boo xooloon saar yi nga xam ne dañu ko tabax ci wàllu rahma wàllu yërmande buñ ci àggee lu mel ne suratul kahfi nga xam ne moom tam dañu ko tabax ci wàllu yërmande ak saar wi ci toppaat muy suratu Maryam moom tam noonu la tëddee moo tax ñi nga xam ne si ci seen mujjug dund dañoo dem ba yàgg ñu am jot ngir toog ak alxuraan wéet ak moom dañuy dem ba yàgg ñuy rëccu lañ jeexaloon ci lu dul alxuraan ndax xam nga li ko def mooy day mel ne bi nga toogee ak alxuraanul karim sa borom subhanahu wa taala ñemewu mu ko waxee noonu day mel ne jataay bi nga am daal jataayu yàlla la daal maanaam jataay boo xam ne si jataayu yàlla la daal li ngay dégg lépp yaa wax yàlla li ngay settantal lépp waxi suñ borom la subhanahu wa taala yenn saar yoo xam ne ñu tabax ci wenn loy woo xam ne si di ànd ak ñoom di ànd ak ñoom boo demoon ci suratu al isra lam na wenn loy wuñ ko tabaxee woo xam ne si maanaam benn ciy génn muy al basiru
waaye bu dul lool rek innahu huwa samiul basir wa aatayna Muusa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani israila alla tattakhidhu min duni wakila dhurriyata man hamalna ma'a nuh innahu kana abdan shakura wa qadayna ila bani israila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna uluwan kabira noonu koy topp ba aksi wa kabiru takbira boo demee Furqaan loolu nga fi amaat ba tey kadalik sabil képp moom mooy rax waaye bu dul loolu bañ ñu ngi accès ci qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum faqad kadhabtum wa sawfa yakunu lizaama boo demee Lahzaab itam noonu nga am huwa yahdi sabil képp ko rax même yi nga xam ne si bu fekkoon ne dañ koo binde nañ ko war a binde sax ci lu rasmu bi ba moytul doote amati elif gi lu mel ne sabila jooju dégg nga fa adalluna sabila gis nga noonu lay àndee nga xam ne da nga yëg ne yaa ngi ci jeneen wax waxuma la neexaayu wax ji waaye fi mi mawduaat yi muy wax léeg-léeg mu nekk ca ba àddina amagut léeg-léeg bu àddina jeexee léeg-léeg yow suñu bopp bi nga amagut léeg-léeg yow suñu bopp ba nga nekk sa biirum ndey léeg-léeg waa sawara bu ñu nekkee ca biir la ñuy def ak la ñuy wax bu dee biir àjjana la ñuy wax ak la ñuy def nga xam ne nga yëg ne ci jeneen jaww nga nekk ju bokkul ak jaww ja nga xam ne moom nga mii noonu buñ ko toppee du jeex. macha allah tabarakallah kon mbokk yi ñu taxawlu foofu insha allahu taala jotaay bi di ñëw hada wa sallallahu sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh na leen jaral sonn bu wér na ngeen ci ngoy na ngeen ci xeer na ngeen ko nam fu bañ di fer na ngeen ci te jàpp ko